man la tam sir diouf ma ngi tok ak fi ak professeur isalay chaw mom moy sign mom la ñeu interview kuma dimbalé selfie ni moy demba sen ñi ngi tok ci kiram ci kër professeur isalay chaw at jamagan jaxaw waaw so jihin man ma demba suma xarit bi ñu ngi tok ci kër kalifa gu mag gi ni nga xamne ñepp xamé ne ko ci adina ñu ne ko professeur isalay chaw ci kiram lañ tok fi ni tay so lefi ndaf ñu dimbalé ci ciosani sirir tigi tigi ciosani sirir lum ci xam ak lum ci binda binda nañu sey defé ko lefi ñu bind ci dimbalé pour bëgg ëlé ko ci bir ñi nga yihé naka sirir yi ak ñi nga xamé nekk ci sirir sa bëgg xam ciosani sirir fu ñëgé jëgé waaw jeer jëf professeur isalay chaw so dama la jébal li fi mbi nak so ñu la laaj question ak li nga am pour li wax yépp laaj la waxal laaj par point par point waaw laaj bu jëk bi donc mi ngi jëm ci san turu serer yi batu serer lan la tekki batu serer oh batu serer wax nañ ci wax yu bari bo démé ñi nga xamné ay musulman lañu dañu yaq baat bi lañ ci jublu pour serer yi bay sen ciosan ñew fekk len ci sen tariqa mais lañu wax amul yene serer moy ki set lu reer dem ci keur serigne mi ne lu reer li nga don set mo ngi ni koku baxul amul batu serer polari ñu wax nu de ser cher de inon cher tago nañu loy werul ndax futa serer yi ño ci jitu tukulor ay junni junni at ño ci jitu nari ay junni junni at ci ganar bon nak man ñu firi turu serer ci waxu pula li am mo da ñu ci serer o moy o yi ki nga xam cheikh anta lamu wax mom le xel gëna nangu mu ne serer bi mu nekk ci egypte prêtre la won prêtre moy ku don topoto mi rutulo non non kon nak serer lamuy firi ci egyptian ancien c'est lui qui trace les temples ki nga xamne moy defal jaamu ka yalla yi ne ko wala bu fekke ne ser nga ci serer ñom serer dañ wax dem la lay wa fu ngeen jël serer serer ñu ne cede cede sere ñu defa amone magu serer bo xamne deku serer bu dekk ko deewu deku serer fu ñu dekkon yalla mu wax kenn jaamam na nga wacc ci nit ñi ci suuf nga set nan lañu mel ndax nangu nañ sama bob koku mu sol sagar yu bon fu mu dem ñu dakk fu mu dem ñu dakk mu dem ci ker ben magu serer mu dalal ko jox ko ci rek meew mu lek be su mu delu a ci no gis nit ñi ñu ne ah nit ñi dal fi ma dem yeb dañ may dakk bu do ben ker dal ki ñu wax serer ker koku la dem mu terel ma dego wax ne bon nga def solal yere rafet nga delluat ci nit bu mu solé yéré rafet ñëwaat ci nit ñi ñepp di ko téral bon mo xamné kon nit bo gisé nit nang ko japp comme nit rek waye bu sét né amna lu rafet wala amna nang ko sét lettre humain koku rek ngay sét mom ngay jox pour la mo nga jox mais bu sét né ki amna ki mën na ni koy mën lu bon nak batu sérer ci niñ ko jappé moy lolu sérer nak bo sét ci dëgg dëgg man nañ wax na du tour ethnie mais touru religion la religion conception la parce que amna groupe serer yu bari mak demba sa fen lañu wax amna ko xamne non lay wax am ko xamne ndut lay wax am ko palor lay wax am ko xamne sin nga ndum wala sin sin lay wax wa yoyu yeb ño bokk ni ñuy touro ño bokk ni ñuy ñaan yalla ño bokk ni ñuy bey agriculture ño ko bokk ño bokko ni ñuy sam sen sam ben samin la moko bokale bon nga serne bon serer du langue wi rek mais des pratiques et des croyances rituelles moy serer et serer bes bu baye pratique bo rek baye tradition baye religion traditionnelle da fay ñak lepp presque day dem be dotu nek serer wa yangi wax si ne gor gu ku kuñ dan daxa bim ci ben kuñ ko ku seer la tuda kuñ dan defin kuñ ku ko dalal dimbalé ko ku seer la tuda ndax de lan ba koku dañu ne ne koku mo sédé
amo sédé séré won né yalla amna ndax bu muy bëgg nit ma bëgg gën ndax nit la mu séré amu yalla doole yalla né yalla yi fayé fayé ko koku mu jox len xam xamu reen yi garab yi né fofu la ko jëlé lool lañ wax do légi sank tuddu nga xétu sérier yi muy sax safi ndut non sili lala donc fofu tamit mom dafa bëggoon xam parti yoy tamit bu ci nek ban la fan lu mu tek safi bo sété ci mo safi dina jafé nga firi ko ci safi safé kené ci sérer yele sa buñ ko gëré saf moy luñu walbati lool lañu tudd nga sét ci mo waluñu walbati nga sét ci mo sili moy sérer rek sili sérer ndax ci ñom palor lettre r l lañ ko dé lettre r l lañ ko ko dañ ko taw bonne sili moy sérer lettre bi moy sopeku ma sili moy sérer ala ñom ñoy ñi xam ñoo dekk pout ak kachalik ak badet ñooñu ak safé wax bi rek mo woté touti wa ñun dégganté nañ té dañuy jëlanté jabar té ñepp ay résistant lañu won wala fi biñu ñëwé roi buru kadior ak buru baol dañu doon ñëw japp séré dem jaay jam et séré groupe séré changin amuñu jam amuñu won gëwel amuñu lawbe c'est pire société pire bo xamne do ma wala fi ño doon ñew di len japp di len jaajam ñuy xex ak ñom be do tax ño bokko ben ciosan ñu bokk ben culture ki ndut ki ñu wax momadou mbeng ci morola ma ngi ko fekk kërëm maniko batu ndut lu mu féré mu ndut c'est l'initiation ndut moy initiation ci waxu sérel sin initiation dañu doon def initiation nit ñi di dem ñu wax nduta kada do da kada nduta ñu ngi dem nel ba ñu ngi dem lel ba ala wala fi deg ko ñu tudde le ndut jangin sérel non jangin moy sérel yi nga xam ñoo dekk ties batu non defo xajé ko mais sérel yi nga xamné né raison de ties yep ties non la len tubab yi doon wax non mi nak ñu ko jëlé ci olof non mi nak amna firi yu bari bu féké né version olof la olof kenen ko xamné du julli rek non la ñu ko jëlé ci arab adawul wax arab abdul la ku wuté arab gis gi rek yow yaay nonu yalla olof nak bu jey jël islam bi ñe ci afrique ñi tuubul yépp ñu tuddé len non koku benn version la non wone firi ci savem ko xamne dafa don jiko bayam jiko mamam les caractères une de son père et des ancêtres koku non ko len non day ngon non dafa nuro am non ci bo moy ke nga xamne nit la c'est un être céleste nit la bo xamne nit ko ye ki lay doon ko yeme la boko dor doko khas boko dore won nga khas ko bu duggé ci neeg bi rek mu dé dé am han ci safi ak sérer yépp non ni dañ ko wax non bo dina firi lool rek nit nga ko xamné mom buy dé du ko waj yo jëk rek dé boko khasé wala nga saga ko day jëk rek dé du waj sax do watax non façon nit koku la nit koku aussi dañu wax ne amna gal pirog bu bo xam day dugg ci dekk bi dekk yeb ko gis guddi mu yek ci gal bobu bola at bi da fay de koku non lañ koy tudde non mi tu mang ci defal ben livre mang ci defal ben sori wonna ci lol fi manuscrit di wax affaire non lu ko safen gamé parce que safen dañ ci am way yu bari sera jani sera non wala
sera jani sera non vera sera non vera gali chorna be yurahna be mbure ñom dañu jappone nit ki bo bu naré dé mbur lay jublu mbur fa lay jogé nak doora dem alakhirah ala lol lañ gamone ñu japp ko moy non non wi dina fi yowé way yoy yeb mom bu kenn sen nga nak mu non bu jëk bon l'ensemble de serres de nord ouest de thiès ba téké ba non c'est-à-dire les résistants da nga ñooñu nit lañ yo xamné amuñu won bour amuñu jam liñu gëna bañ wolof wolof bu duggal seen suuf rek ñu ray ko parce que lutax né wolof dañ leen def jam comme dañ leen def jam bo lañ lay def jam nga japp leen ray leen mo waral joge alup kañ bu dégué kañ ci sérel moy ku ñëmé safi ci waxu sa moy ku ñëmé ku dul daw o ko skañ nak dañu doon dogalé fofu ni ñu duma leen indi seen bagal ñi ci gëna siw de ko ñu wax mbomboy ak de ko ñu wax sangé ak de ko ñu wax kissan ñi ñoo doon gëna dem ci alup kañ di dok nit ñi duma leen nangu seen wax seen lu lutax ñu né parce que wolof ñoñu daqé Mauritanie ñu ñew fouta ñu daq ñu fofu ñu joga fouta ñew walo ñu daq ñu ñu dem jolof ñu fekk ñu daq ñu ñu ñew bawol ñu daq ñu bon nak comme duggal nañu ci forêt Allah bo xamné bu fa leen dem ñoñu ñu joon daq ku fi jégué rek nañ ko reey parce que ñom dañ ñu bëgg reey alors lool mo indi problème legui ci yoyu batu sex bi defna mo def sex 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 wax bi am ni ñu wax waxu sin bahul am ni waxu bawol bah bawol gox la dekk la ñi ci dekk dañuy wax wax bo xamne waxu kame moy li ñu séré sin sin gox la buñu xam dekk la dekk bo ñafa ne dañuy wax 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 bu ñu waxu sin ñu wax bobu wajjoba dañ ko wax njaga ñaaw dañ ko wax salum dañ ko wax bawol dañ ko bon wax bi mo sin momuñu ko du waxu wasin wax bi waxu wax bi yi deug de wax bi moy waxu waxu sekh sekh ci waxu jobas sekhul serer jobas moy yomb bo xamne ken xaruko man lepp lo xam originel la rational koku mom lañ wax sekh bon ñu japp ci ñu téne wax bo mu xamne waxu sekh moy ciosanu wax yi nga mom la séré di wax yeen puis begam bi amna le begam bi amna mom la wax wax bi nak leg histoire événement histoire mo ñew wu nit ñi tasaro bi ñu tasaro wax bi am wuté wuté mais boko topé yeb ben la jërëjëf jërëjëf ku dugg ci fi ni moy ku ñu oyé ndiaga gey ndiaga gey suma waaw suma doom suma doom suma papa ak yaayam ñu bokk nday ak bay ci suma ki mu ngi la nuyu suma doy bajjal la mu ngi la nuyu papa ah ba ndiaga gey mu ngi la nuyu yaaw waaw fu nek ni aha tegi nga lan la serel bat serel fu joge fi naka different you know li nga wax wax nga safi ak si ba serel groupe yoy ñoni yep lan lañ gan lañ min ak fu joge fu nek dama la bëgg dug ñu laccé si santi serel waaw santi serel amna yu ma ci yiran ji ma ci bind ma ci bind pour jow waaw bi waaw yi nga bëgg xam du jif rek ayo waaw aha yi ma bëgg xam fan la lan la tek ci serrure ndax ci safi ndax ci ndul ak fu mu joggé étymologie ni ñu anglais di wax étymologie aha waaw oh waaw c'est bit ma ngi fa ko ba tu ini demba sen c'est que aha mi wax la sambi sanni santayi santayi fu mu joggé waaw santayi nak dañ ko taxañ be fiou ne lu jappé xam la parce que mag ñi waxo mais santé bi da ku mu ko yépp sérère kañu kañ bo dé kérax kañ safi la bo dégé kañ ci safi moy ko xamné dafa def jaloré ñukoy bak ci lool nga dem ci wala sant ku def dara ñu lay sant di la ko gërëm nga dem ci sérère sin wala sérère sé simangol sin moy nga def dara ñu la koy grimer di la ko centre legui tour yoy nak bu ci ne normalement war na am centre waye nañ ko waxe
bu fekke ben nit waxna la rek nga japp waxam man nga joom mais da ngay dajale wax yu bari par exemple juuf juuf am ñu xane ci juuf la firi juuf wa dir daw ñu waxne fay ne dañu reyon ñay ñay ala ñu diko dag di seddo na fay do am nga ci ala bu fekke ne yow da nga rey nak nit ki ñew fessel lako mu fay do mu dag kenen ku ñew dag fay do ñu ne fay fofu la joge am ñu wax lolu ñi xamne moy ciaw ciaw aussi donc ko waxne mom samakat la samakat la tax ci ciaw ciawen bo fala ci la joge ciaw bo yow ciaw bona donan ciaw ñu nek ño xamne ay samakat lañu amna ñu ne aussi ciaw mu nga joge ci ndiaw ndiaw moy togg bu neex wala boisson local bo xamne ndiaw ne ciaw ciaw ci la joge way yoy yeb wax la yo xam dañ ko wax way amuñ ci tektal bu wër bo xamne wax ne lool ñu ngi continuer di laaj di gestu laaj toujours pour man ci dajale daw way sante bu ne amna jikko ñiko sante no jikko bo xamne mom lay man ciaw la sante ciaw dañ gaaw mer bëgga legay lool duñu son dañu nangul legay nakri deret neena ñi dañu bëgg jigen afé la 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 nga dét ku bu ci ne nak nonu man nañ wax li moy jéni melom amna ci ño xamné aussi ci santé yi santé comme sen santé sen lepp lo xamné lu sacré la sére sen la koy santé na mon sen ndol sen Kor sen rok sen hamat sen ngol sen werwi ngey sen alo lepp lo xam dafa yeme boko yoto manoko jot sen la ko sere di santa mais sen bobu nak dem na be ko ño ko sen rok sen mais ci waxu sere rok sen rok nil par partout ki nga xamne fu ne mu nga fo sen ki no xe sen bo sen nit muy ñew nga no xano oh rene ki no xe sen nit la nit ki la rek c'est-à-dire indéfini on peut pas le définir de l'expliquer qui est mais sen lo lepp bo xam nga yalla ngam nga ko me manoko leer ba mu leer bo ne rok sen par ni partout nil part fu ne mu nga fo amul fu mu ñak nek comme ma batam bi ben turam yo roga dangande sen yalla mi nga xamne du faddu fu ne mu nga fo wa amna sanni ne sante yi ni fini ndour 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 aussi ci safi amna mbeut bu ñu wax ndour mbeut la animal la ko wo ci wolof ndour mboum lay doon mais pourquoi nak ndour bi mu jël ndour koko c'est un aventure que je ne veux pas bon min man wa ko expliquer mais toujours ma ngi continuer de la ci xam wa sar aussi sar dañ ko mbokale gelem dañ ko bokale gelem be sar bo den sar yo xamne bu ñu reye gelem duñ ko lek comme ñu sante sen bu ñu reye njomor lek duñ ko lek njomor lek lièvre njomor rabbi ha ne duñ ko lek lol la tax bo sen duñ rek de ko ku ñoo njuma sen dafa demone rib ci alla mu dem be ga nga bëgg reey boma mu ngi nabbu ci suufu garab lek bi mu bëgg reey mu ne njuma ba waram njuma xajam xaja nga xan ci xong an ba ma ne njuma bu ma reey bo mu baye dina la jox xam xam bu mag mu jox ko xam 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 bo xamé bu ko teni rek man na naw dem ak xam xam bobu dafa am nak yu bari ki nga xamné moy ki nga jimu je wax legi moy len sar aussi gelem moy sen mbok be gelem be taxna sar gelem bu fekke ray nek ki sante sar du ko lek gelem du ko na na sen gelem sar gelem ci ka jog li jog ci ka jor do yeb dañ koy woy woy lel do su dañu sante le gelem sar amna totem yu bari yo xamne ci gelem la aju motax ñoo ñukoy sante le sar gelem sar kan ji juuf mbat de am juuf amna juuf bo xamne mbat c'est un espèce de gazelle
ne mom ci mbab gogo sen mam diouf rebbe keut la won dafa demone rebbe mom tam mu top mbab bi be mu yego mu bëgg mu ne buma reey dina la jox dara mu xam xam mu jox ko xam mo tax ñi sante diouf gogo duñ ko reey duñ ko ko bu de fay nenañ xaj moy ki nga xamne moy keyam noy tote mom moy mbokam xaj lañ koy te ku sante fay ah John aussi fekke John waxon nañ mako mais ci sama xel ne japp gu mako mais John amna kuñ ko dakle ko dakantale wa 6 aussi japp mako mais ñi sante 6 ci safi dañu wax ne fi Mandenka lañu joge ne niñu joge ci Mandenka biñu joge penku di gada di ñew ñu ngi xif son ndox mi jeex lek bi jeex sen lepp jeex ñu bëgga dé tedd rek ñu ah nañu xaar dé bobo amna bar barando xam nga bar sabak bar sabak yeah okay bar yeah bar bi mu yé ci kaw garab bi amna pax bu fi ne mu jël gennam bi dugal ci pax bi def ndox mi ni ñu ne ah lool le ndox la ñu sentu rek mu yegg dem ñu ne ah ki nak suñu mam la dafa ñew pour sauvé ñu alo ñu jël gomo nak dem wut ndox dog naan betuno alo abema ñu ne bon nak bar waratuñ ko reey kontunu alo ñi sante 6 buñ fa joggé di ñew bobu ñu ngi and ak jank bu rafet tud romba ben bour bu sante cisse ci mandanka bour bu sante cisse muna sen jank wi nobna ko ñu ne ah nun kat duñu may ku ñu xamul jabar wax mu jox len ay nak yu bari ñu ne dede joxal yu bari ñu ne jox ba alal bi bari ñu ne ah jigen day sey rek fu man di den day sey ba nak nañ ko ko may rek ñu may ko ko ala ba mu amé dom xam nga ci serer ne jaay ñoko yar dom ñi ñew fekk ci ne jaay bi am fay jabar ñu ne sante 6 non la dugg ci sapi man sama yaay 6 la sante sama yaay 6 la sante lool lañ wax dal 6 non la dugg ci 7 ah sama chandum mi aussi gogo amago ci tekte ha jey jey du est ce que sapi la moro la ñoko am wa moro la ñu am jey wala wa jo alfa yu mais jey mom ci sapi amul ci nok ci sere yale isuma ko ci wax gay hein gay aussi wolof la ko na amna ki nguda gay ne mo don sen mam nguda gay mom tam rebu la won mu jeflante ram mu jox len gay bobu yu lañ ma ci wax hein gay lan la teki gay nak jottuma xam lu muy teki yo mo xam lu muy teki wax do wax ju ñu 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 wax nga né juuf dañu daw fay ko wax bi fa mu jélé il faut pas avoir confiance 100% à la tradition c'est à dire que lañuy wax dañ ko déglu ni rek waye waru tax ñu japp ko né comme xam xam la parce que juuf fañ ko waxé tuguloré Siré Abasso historien la traditionaliste de couleur très marqué par la culture arabe c'est l'invention c'est créer des choses qui n'ont jamais existé pour faire la grandeur des arabes Siré Abasso faisait partie de ça mom ne dafa am serer yo xam ñu won ci all bi de rebbekat biñu rebbe be rey xawma ay ñay biñu rebbe ñay bi am ñu len dakk ñu dem na dugg ci biir ñay bi ñu do jaw fam nga arab biir moy jawfu arab ñu na at a partir ça ci la juuf joge mais kok c'est une imagination fertile amul tektal motax bëgguma ko won wax amul tektal ne jaw baxna ñu xam ah voilà jawf ne juuf bobu fofu la jawf arab moy ventre wala biir dara ne jaw fofu la joge ne koku Siré Abasso moko bind ci ki am waye taxul dal ma ko wax wa aha okay so wa legui buñ joggé fofu donc sank explique nga ñu sérer moy lan
manam sereer baat bi nga xamne mo bolé cheikh safi ndour waaw yékké na la woy waaw islam yow xajalé voilà wax bi mo wuté mais culture bi rit bi ben voilà parce que dafa xawa léral question bi nga xamne mom lañ bëggoon laacc laacc moy diversité linguistique bi linguistique manam langue yi wuté ci biir groupe sereer ak sen relation diversité linguistique ci safi c'est histoire nit ñew songale ñu tassaru ki fi ki fi ki fay mo ko war way wax nañ ne sere ben la ñoo bokkon ndey ak bay ñu am alal nak gettu nak dem be ñu xulo buñu xulo ñu wut xisu ron foy de roñi wut xeto ron ñu ne ala nañu degero kay sadi nañu dagante ris xos mais bo mer nga jappo ron nga jappo fi dag ak sun digante jaa demal ngay dem bi ñoy demé nak ku ci ne mu ne comme tagon ak sama frère bon quelque ba il faut dina am wax bo xamne dina wuté ak waxam xam nga amna yu bari africain amna capacité di walbati wax bi nu len de gana boko walbete nga djublu de gana ka gari e gari ira no façon bobu lañu walbete wax yi mais bo sété deug waxu sér yépp presque ben la ndax bo sété ci sére sax bi ñu doon wax ak sére saf yi sére sa ma sax mar moy lekk sére sa ben mar lay wax ñafat sére sax ñafat lay wax sére sa ben ñafat ñafat sére ñafat lay wax sére sa ben ñam haf ñam aku mais jé sére sé gari ñam pularit ar ñam pular ar ñam sére sé ar gari haf ñam bu wax né ci nonu ci ci wax bu bo sété wax yoyu fu bari ñoko bogo bo né bo wadam wad mode boulevard bëgëna safé wad séré balé wad al won nga sét né ato wax ji nékkon na ben man nañ wax né séré wolof ak pular ño bokkon ben wax ñoko bokkon e wax bi nak mu dema dembe ci historie bonne aljuma 6 école pratique de orgétique en sciences sociales boulevard raspay aljuma 6 bindena ben terre mu tudde ethes la won mu tudde ko évolution socio-économique du sénégal mais defo ne wax wolof o bi xamne al murawid jallaguñu dex bi bobo far dex bi ni wax wolof amul won nan la amé dañu indi doole xaré dekk buñu wacc ñu duma nit ñi war leen ak fas kenn du dem ñoñu ñu war nak ñu téré nit ñi wax yi nga mom lañ fekk ñu ne ak wolof rek lañuy wax nonu la waxu wolof dem be yaatu me yaatu wul won firi wul ne nak waxu wolof amul won ndax waxu wolof bu fekke ne seet nga lelu sérel lel yag ne yag bo kenn xamul gato e pense bien que égypte lañ ko jëlé ci wayu lelu sérel wayu bari ci wolof lañ ko té ba koy sérel di way bobo degul wolof e baye baye mosali e baye baye mosali
Wewe mbeta mberia gunganya sarabure dama andam tami joy biche bache jamzarangenya changang ngai kuing nan fasi be joy kuma bugenta nyun yula dakota kuma barmanti e baya mozali e baye e baya mozali ko ko moy kilifa ndut bi lel bi mu yore ay njulli am njulli yo xam ñoko gëna ya bop mu ñaanane ñaari nda nda ay njulli wara naane ak nda bi jitu njulli bi wara naane mu jël poson def ko ci ndaaw njulli pour buñu naane febar de njulli bu am bop mu nak mu jël nda bobu tajal ko kilifa ndut bi mu jël nda kilifa ndut tajal ko njulli kilifa ndut bu mu naane mu de modi ne nit man nga xam sa bop way mëno xam ñet man nga am xalé bu tout sa kër mo la gëna ya bop bon nak boy def defal le xam ma jëmlo bon nak ci waxu olof yagna lol mais ñay wax olof dañu ñew ak murabitun ñoy nak olof li ci upp ci ñoo nekkon sahra ak nari nit ku ñu li sérer ak pol ñoo len jitu ci fulof wolof sahara bu lañ and te ñom waxlu wolof nar yi nekkon sahara ñom wolof ñom mujj ak ñom ño nekkon ak ñom li leen indi ci nit ñi moy al murabit te mouvement al murabit mo indi communauté wolof te wolof yoy nekkon sahara métis la won amon na serer am sonenke mu am peul ak berber ñoy nak ño def forme communauté communauté bobu ay xex kat lañu ñom la arab yi jobe tej kumbi sala ñom la arab yi tej mali ñom la arab yi ande tej ghana empire ghana jekum ñom même communauté ñom la arab yi ngembu wacc fulof bi fekk serer yi walu ñu duma len ñu fekk len ta jollof ñu duma len genn len bo ñew nak traverser fulof bi nak sos royaume de empire de jollof empire jollof tek ci ñi la wax nenañu le ñi nga xam ñoy njit ni ay serer lañu won ñako jitu won ne soldat yi ak yenen nak composé bu yeur la won alors lool la ci historien yo wax ne non la demé won non la demé won mais biñu waccé fulof bi biñu traverser fulof bi légui dañu don ak forcé nit ñi rew ala lolu sérer wax nañ ko lool dat ganara suné jéri jorna ba dat ganara la jéri jorna ba né yoni gana safara bi ci won ci kaw way sérer bi jall na dex bi be sori nari wone ne bon non la histoire ginaaw ga nak la wax wolof wacc ki wi ñi mu fambe yeb mu def len wolof yeteru parce que ñu bari ñu wolof tay ay mandank lañu si c'est kebe si c'est kebe drame yoy ay mandank lañu si soho ñop ay mandank geisa gay la prepare kulu balé la fa yo gay o ne fiam do fal kulubali ñoo ñet ci ginaaw gi lañu jël wax wolof di wax mais daawu ñu won wax wolof wa so benen case benen question bi donc mi ngi jëm ci xoy xoy serer yi fan la joggé ak ci yeen festival yi nga xamne ñom dañ koy def ok xoy serer ya festival yi nga xamne ñom dañ koy def wa xam nga xoy serer mangi ñu ma invité Konrad Adenauer fondation Konrad Adenauer wax ma na ci lé ma def les pouvoirs magico religieux c'est les femmes serrer du Sénégal wax na ci saltigé wax na ju bari ana serrer yag na xeyna ñepp amone wa yalla defa defone bop bu re ci ñom ben nu ne la len yalla mayo yoyep ma nga don xalat mané buma dembe sama dom bu ñewé mu def ko ma antene yonne lako yalla def nga ñew cété xoy namu don amé bu jëk ak la taxone mu am lolu dañ ko soppi légui c'est que civilisation bi ak bëgg daram taxna valeur xoy
ñëna ma xoy bu jëk la ko taxone jop moy nawet ndax taw dina am wala do am ndax soccati den yak may li yak mbey dinañ ci yak wala det lol mo tax wala am bour bu len sonal wala benen xet bu len sonal lo xoy bobo buñu ko wote dekk bu ne da ngay wo wa dekk bi ngeen beru fele dekk bi dem beru fele dekk bele ba dekk bu ne amna njit buñu demé dañu jël yet samp wa dekk wi yep ku ñew nga sigi ci yet bi nga na nangamo nangam la gis ci guddii kene nangama nangam la gis ci nangama nangam la gis ci guddii bu fukki dekk defé non ba paré ñu dajalo ñu set benn kilifa bo xamné lañu wax yépp ñu analyse ko ségg ko mi bo ñu né koku mo wara wax kok buy wax dina gis dara bu mu wor ko waye du wax né nangam la gis parce que bo waxé diw dina dé mbokam yi naha lo xamé né ngay dé ñu man na lin problème mais buñ champon ñu wax doon wax né dekk bi né nañu gis nañu ekku garab bu sol bu ngembu bu sol tubay c'est ça dit un cadavre c'est que buntu ker sangam nit dina ci dé wax né gis nañu bumbu ñuul ci buntu ker sangam koko c'est njamboñ c'est serpent téléguidé jaan bo xamné jaan bu lek la lo lañ wax bu maté nit ki rek da ngay dé nit man yo bu do bo xam xam ñu né gis nañu bumbu ñuul yoto wala bok ñu gis né amna ko xamne mu ngi bëgg duggu ci dekk bi yak ko buñu dajé ñu ñaan lay ñaanturu bu fekké né amuñu won bur ci fiñu dekk noon waye fekké amna ku yaakaan dina dem songu dekk lo bi tuba bi ñëwé nak bur amon na wa bur bañ tayé sama papa lañu wax yow sa mam yi ñoo mom bërepp jogal bay pala mu dëg bay bay pala fiñu wara dajé buñu dajé ñu def seen affaire ñana ah o gibor bi rek gis nañ ko mu ngi ni de lol bu fekke ne do na sa li ñu wax saay do ni figure yi nga xam day feñ li nara xew ba deewen day feñ ci suuf ñu ne bañ ko defé gi am na fekke ne soccet mo feñ wala lu mën do feñ rab bu mëna feñ rab bobu mo bakkanu koku bu fekke ne rey ngeen lol koku day de bu ñu ko damé mom da fay dam bu ñu ko sané da fay sa koku buñ ko defé bour buñ wax dudu mbacke la won bo bori mi kem sa 50 bi dem non ñu gis ko ñu ne wa nañ ko def ñu ne nañ ko rey wa ñu ne dedet bu len ko rey ndax amna lebu la way amna nijaay wax biram bot koku yokam la suñu mbokk la taw dudu yokam buñ ko rey suñu mbokk la ñu dal bo nañ def ne nañ ko sanni buñ ko sanni moy dañuy jël lepp lo xamne li ko suuf lol u def ko ci dara dem be ci frontière de kër ñu sanni buñ ko sanné mbour boori mbour lañ ko sanni bi ñu avec té chef de canton yi ñom yobu ko mbour lo do aw féké né aussi taw buñu défé ni amna ridé yo xamné taw bi fu mu fété day fégn ñu né nañ wax amna ba amna garab bi ñu wax pogoy mom lañu jël xoti bo xoté lor indi rek ndox bi day dal di tour day dal li taw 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 ndiro ki ha ki mam mama nekala garab tuna ngane pogoy pogoy ki mamam ñu ngi dekk suñu mamam ño ganon for ci yoy be tay dekk mu de yayam dekk mboboy ñu ngi koy def ba legi ci non na taw bi bu fekke ne ñaan nañ yalla mu taw ndox mu bari bi na woné koox koox sen inif on dafi wa ganji wa yusudi hausira o yalla no la daan ñaan ndox li ñu may bari wul tuti wul waye nak ñuko wañi tuti ndox mi de tep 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 do tu tawati ala yoyu mom lañ doon defé xoy mom lañ doon defé xoy te buñ ko defé dekk ñu wax kissan ñu ma wax ne di bon ngomak mo fi nekkon seltigue bu mak mu wax ma ne mos nañu tok ba mois de juillet août ndox amul dekk bi yep tit ñu dajé ci kissane fa ñu dal ndouman garab la garab bu tudde ndouman faaw lañu doon dajé luñu bëgg def né bañ fa dajé
mag ñepp wax fi day gisuñu dox fi dal gisuñu dox fi keuna jog kena am ku jog wax fi dal ko ngane fi fukki fan dina taw kenen jog ne ki dal ben xale bu tuti ñuko wax Pierre puy be bobu xale bu tuti gor gi ne dama ko wuf ni woné ko wax le ne dina taw tay ñu ko yow ya sop xale bu juddu mag ñi wax nañ de nga ne day dina daw mais bañ fi jogane mu xeynul kuma ratatata de fa taw be ndoxi de ko go da taw we kya de ñep ñe aussi ñu am jamono tawul be li ñu ji won yeb di de boba amna gewel boba amna gewel bu ñu wax xamanjuma am nga gewel bobo dañ koy duggal ci guuy taxu guuy xamanjuma nak dafa amone bop ne bu muy de mu yobale ndokh mi bañu dajé ñuna de kay yeb da neena ñu ndokh ba ñu ko way kissan la la ndokh mi ñune ñu sas rituel ñune il faut ñu dem gaddu fetel yi ak xéegi dem rebi ci allé buñu démé gis ngaay gassel han gassel okay oui mu genn rek ñu dakk bo dag buñ ko jamé rek bobu amna leket bo am ben kofal ñu ko wax kofal leket bo am ne mu am ben gemeñ ne bo mu nga fekk ndox mom ñu toj ko rek mu commencé di taw abone santigé ñom la leen taxone jox moy lolu wa santigé légui li ñu def malango moy politiciens dañ leen dugg di leen bay yu dañ buñ ci dem dañu naan sang rebe dootuñ xamati dara dañ xam da ñoon buñ fa démé ak politiciens yi len gis ñu len di bëgg politiciens ñew ci ñoom ñu defal len galaaj defal len ñoom tam ñuy wax lu len na ñuy wax leg len ñu wax deug way li ci gëna bari yépp du deug mais bu jëk lu ñu sal digé waxon rek day am bu amu sa da ngay xaru sal digé bu waxon nangam dina am tamul da ngay dem xaru mo ngi may netele rek baka dem sin la joge dem la ñew pour war di def enquête ñu mané télé ben saltigé wax ñu né ah dëkk bi daal né la li nimna mu né waaw dëkk bi dé dëgg la amna ko xamné daal cadavre kuy dé wa man nak buma bañul won daal ñu japp mo bon mané len dëkk sangam né waye man gis na néw buy añak kuy dund ku dund kuy añak néw waye nak ñeema wo mo wax fan la ak nan la mu ngi ko wax ci suba ci midi ba ben xele gor bi xam mo doon agnak bo mu dem di dox ci tali bo dem kaw la bo ñew be passé ganjay rek auto mi ne ko tel fo re ko ñu ñu ni wo la gisoon c'est que saltige bu jek xam xam la da ngay gis mom saltige nak amna bo xam judduwale la da ngay juddou mom wa amna bo xamne xam xam la xam xam fi ne yow bo amone bopu tan xam nga tan bo amé bopu tan man nañ la ci dego xam nga tekku sa lepp luy xew rek dang koy gis tal du la chomp koku nak moy bo xamne dang ko wut mais ki nga xamne judduale la ko da ngay juddu nga judduale bi yalla may la ya bop lu ne ngay gis way li ci gëna bari ki nga xamne dafa fess bop lool bu mu upp koku du gudde fan du dund lu bari wala def ne rek mo genné aduna mo dé lool mo yak motax ñu bari bu féké né gis nga sa doom dafa ya bop lool dang koy mur boko muré dotul gisati dara ci lay mëna gudde fan moy xam xamu saltigé boko muré borom dotul gisati da féké mu ngi gis lu ne muy gis borom xam xami dañ koy sot xéx ñu né ki dafa sop de du dund lu yag waye buñ ko muré doto gisati dara yoy yef ya ngon wax am si lo nono lifi naka ngane ben bante buñ don sandi buñ do buñ do difen ni ñi yodi si wax sa tigi loli bat bante bubu naka lañ ko de waxe si batte serel o si batte safi o anyone batte serel moy sangul sangul wede safé ndod wede ñale sangul c'est ci tegginu nit ku ñoon du wax dara be mu leer daf koy junj deng nga ba sangul
yett la bo xamne dañ koy samp dekk bi wuté amna ñu ya bop lool amna ñu xam lu ne amna ñu xamul dara amna ñu xam tuti wa ñoo yeb bu ñu jaaré ci sangul bo ñu wax li la gis li la gis li la gis ku ñe li la gis li la li la koku nga xam mo ne ci wetu sangul bi koku moy japp seen wax yeb kenen nga fa rek kenen nga kenen nak ñoy nak bu ñu dajé ñu xam ah sama wa dekk bi li ñay wax ñeneen suñu wa dekk le li lañ wax ñaleen ah seen dekk wa dekk li ñu wax da dess nañu leer ñene wax ba ñu ah bonne li lañ japp ne da moy lu leer allo nonu non da de sangul moy sangul lañ doon def sangul lo so benen laaj bi donc mi ngi dem ci julli wala ñaan sereer ñom nak lañ doon julle wala nak lañ doon ñaané oui mangi tégal ben book ci livre de la prière sereer livre de la prière sereer et 100 et quelques mais nak parégul yo yeb bëgg na tout suma la jox livre de la prière sereer do ñaan sereer ni mu jappé yalla yalla du lo xamné dañ koy jaamu comme ni arab yi def ak chrétien yi jaamu yalla di ko top nenet mais yalla mo fété yépp yo mais yalla li am adina yépp def len jox autonomie inter autonomie c'était Dieu n'a pas monopolisé tous ses biens mais il a accordé un autonomie à chaque être lu am rek yalla jox na la autonomie ya moy raji God did not keep his goods but he gave it to humanity once you can pick. Okay sereer is talking about free will yeah wa free will sereer du julli ndax yalla balal ko bakar du julli ndax yalla beug ko du julli ndax bu ñaan mais limuy ñaan bu amé problème concret ndox amul soxla na ndox socien ba nga yak les prédateurs ñu ngi yak je soxla nako nit ki dafa fever soxla nako ala yoy nak lay ser da bu yi am les sacrifices offrandes yi moy joxe joxuko yalla mais suñu mam yi deewon ñom lañu jox offrandes yoy mam yi deewon mom lay jox offrandes motax serel bu yo fofle nuna lay gap ke nuna lay poy ke nuna lay ayo nyam yo bo maga nyama agugu jano ne yen mam yi indil nay len sen dox indil nay len sen lek indil nay len dox bo xamne gugu ga raxas ken gem rense le bu indil nay len ciokh bi nga xamne sen xaji yi ngeen doon sen walangi ni legi nak ñu ngi dem ci nawet dañu bëgg ci sen barke ni yalla jox taw bu am barke taw bu and ak jam taw bo xamne dinañ mëna am dugub yu bari be ñun ñu mëne lek ak jam koku bu dé dem ci nawet bu ñu mëwété be dugub na genni do nawet genn dugub bañ jekk gop dugub yoy lañuy wut defar ci lo enfariné ngib ana wal dugub def ci ndox wala bo budé sidé mew yo sow nga dem ci palasu mami nga wax né ah légui nak dañ ñaanon yalla nawet may nañu nawet ak jamm légui dugub bi ñorna té sañu ñu ko lek té joxuñu len seen wal bon nak seen wal mu ngi ni yu ngi ni yalla nañu ko lek ak jamm yalla na sedd fa yaram yi sedd yalla bu ñu am nat koku bu ñamte la bu fekke ne dem nañ be nit fever yu ne yow yalla ki day fever na do fever xamuñu ndax fever bi yow ya ko def wala nit moko def budé yow ya ko def ñu ngi lay ñaan nga dindul koko budé nit moko def ñu ngi lay ñaan nit loolu nit ki def mu dañ yow yalla yaay ku wor yaay woral ko nuru on lay ñoo bu fekke ne comme ni rek
comme santigue laba jen ngom santigo mag la won sin laba lumu don wax rogo yal insen wore madu madwe ko yegna wo ci on ko ñakna wo xanya ku falono wo falun ko ñu don wore in we ngadame o xiya ina mboyam jam kana bisi da na tangé abisi da fo def na tangé ko in baga ñam ko jam in fo basilin amin ne yalla yow yaay buru buru lu am ya ko sos lu nit am ya ko ko may lu nit ñak ya ko ko xagn legi ndox lañu soxla ñu bëgg nga may ñu ndox ndox jam ndox bi nga xamne da fay indi natanga mu indi dugub ju bari benun ñu mbare ñaan ak jam ci sere dina julli aussi ñaan ñaan mi mu jaarale ko ci jant bi wala ci wer bi a da da ko ngol sen a da ngol da nje sen nje gulwa sen nje gulwar ku wage na da wa dara ba wak na en tek tuk moy o yalla mo amal jant moko sos moko amal mune man nak yalla ma ngi lay ñaan ko xamne manu tere jant bi so manu ko tere genni koku ku manu lolu ma la ñaan bu mu man dara ci man koku bu fekke ya nga dem xare wala ya nga ci Allah wi nga day boko ñaané yalla den nga mucc dañ ñaani aussi pour wër bi bu fekke ne sére demone na be wër bi feñ be lèr dugum ñor ñu contane loli do nañ ñaan ci dal jam bugum jam jikka rogo yal pehe ngol sen ngol jam wengaina fota mbudu fa jam we moderna ñot fa jam o ci a in jam bindo kobo bindo kobo bindo kobo o ci a in jam yengo nyalo yengo ngeso en bogo ci en jam en jega jam en jega ne jam amen roxel moy wer wi kat yalla la feñal a nu ngi ñaan jam nañu am jam rek ci katanu yalla ak pexeyam ne yalla yow ya yore jam sa wer wi na don weru jam ñi nga xamne dañu yek ci kaw garab yi yalla nañu wacc ak jam ñi nga xamne jigen yu om yalla nañu wasin ak jam ñi nga xam yang ñu may jam ci Allah bi ci kër gi nang ñu may jam ci suba gudi ak ngon yalla ñu lay may jañaan jam nga may ñu jam nun jam lañu bëgg jam lañu am ci katunu yalla ak pexeyam al yu mel nonu mom la sere don di def yow bu fekke ne bour bu na rajono ak en way me re en toña ran ten toña en ya sam roga hata en rog sen rog refanene refanene ke fa falwe akhajo sere roxe rog refanene nduba ba akhajo sere roxe bonene ay xeda rog atain fa jam koku bi nga xamne laba ba ma ba jahu mu ngi songo sin yo ñu doon wa ko do fen nga xane yalla ñun de toñu ñu ko mo ñuy toñ demu ñu fekk ko mo ñoo fekk ñu ah ñu lay ñaan nga atteñu ndax yow ñepp nga fi nekkal nek lo fi rek bo lo fi nga bayyi sérel nek lo fi tuba bi nga bayyi sérel bon ñu lay ñaan yalla ki nga xam mo ñu toñu ba sun rek nga atteñu bañu dajé sere yu rey maba ñu dag ko morso morso fu ne ñu we bu morso bobo yu jox ko tuwa bi bu france ah ñu jël si ndax xam nga si ndax ñu jël si ndax sul ko ñu ne bamelu maba ngi bekk maba nekku fa maba dañ ko tassare digi si ndax ba mom lay sul fo ha ma jab bi hin jab jilu duga fofu nonu si am si yangi wax laba jeen ngom la bañen ngam fofu nonu si lifim bi li nga moy li nga wax si ci battle of som mom la ñew bam ngay wax ni mam ñom tafsir ma ba jeexu jeey ak ku mëndu fe fam ak juuf ak la bañen ngom si juuxem bubu la bokkon wa si lifi naka lañ ko amna ay
ciosani moy ñi fi nak ñu dag ñu bari ñu maxi li Sénégambia ñom lañu wax battle of sombre ñu ne ko ci battle sir naka battle of mandi battle of fandan chonchon 1867